quotidien ne nanu liiraat wala ñu xoolaat article 29 ak 30 bu code électoral bi te nu wote woon ko ba nopp ci assemblée nationale député yi passé fii ñoom ñëpp àndoon ci wote ko ngir ñu soppi ko Jomaay nee na nan ko xoolaat loolu nag mooy ab xeer boo xam ne dugal na ko ci dàllu ko ñi di waa Pastef maanaam da leen di teqatal di leen faxasal loolu la yéeni kaay bi di Walf Quotidien wax ci dogal bi Jomaay jël tey jii waaye député yi Pastef ci assemblée nationale lañ ci fas yéene sëgg tey ngir lijjanti mbir mi Aline Badara Kandji di sociologue ne jamono yi kay mbir mi leer na li nar a am mooy xëccoo ci diggante ñi fare ci donkaasi gi nekk ca palais ba ak ña nekk ci assemblée nationale di député yi wala mbëkkante institutionnel Babacar Gaye ancien parlementaire ne délibération bu bees bi tey jii bu dee ni jàll na ci assemblée nationale président du ci mënati dara ndaxte kenn mënta def benn recours maanaam kenn mënta bañ président bu assemblée nationale ne nag ay njumte moom moo ko indi jëm rek ci loi baak nanu ko bindee ak nanu ko joxe président mu doon ñaari version ñaari këyit yooyu la président dellowaat ne nanu ko xoolaat moo tax waa Pastef fi ne mbir mi kay xoolaat kay lañ koy def ba mu leer naññi moo tax ñu woote tey jii ci assemblée nationale bu fukki waxtu ak benn jotee ñoom député yu Pastef fi dinañ daje fas yéene woote waat article 29 ak 30 benn loi ñaari version maanaam ñaari gis-gis noonu la ko yéene kaay bi di Sud Quotidien waxee ci promulgation loi article 29 ak 30 bu code électoral bi ñu doon xaar président promulgué ko mu delloowaat ko ci assemblée nationale mu mel ne ab blocage la fas yéene indi bu ndoyloo yéene kaay bi di Sud Quotidien Soleil ne taxe bi delluwaat na ca assemblée nationale tey jii 11h ngir ñu soppi lii di loi électorale bi sunu jontub réew ne ginnaaw ba président gisee ni ñaari kayit la te am na njumte mu ne nañ ko delloowaat xoolaat ko tey jii plénière samedi ca assemblée nationale député yi dinañ dajewaat waaye démb député yi daje nañu di wax ci député yedul teew ci assemblée nationale maanaam jël lii di kàdduy askan wi du laaj ko ban jox leen ko ñu bëgg tëdd muy dox toog boobu ñu toog seen kër nag te war a dem ci assemblée nationale moo tax yëkkati nañ ci ab loi boo xam ne ay daan lay yëkkati teg ci seen kaw daan yooyu sax mën na dem ba egg ci ñu nangu mandat wu député bi waaye boobule loi dafa xaajale député yi ci assemblée nationale ni ko yéenekaay bi di Les Échos waxee wax ji ci ñuy soppi kayit mi ngi wéy ba léegi ci yéenekaay bi di Libération mu doon ay njublankat yoo xam ne daaneel la leen ca diwaanu Médina lu toll ci téeméer ak fukk ak ñeent ci ay fournisseur di ay délinquant ñoom daaneel nañ leen yéenekaay bi di Libération ne ay at ñi ngi def loolu le ka ko jiite woon nag di Yoro Diouf toll ci juróom fukki at ak ñaar doon ancien contractuel ca DGID yoroon ab laboratoire am di defar ay kayit maanaam ñi bëgg ay marché ARMP wala ARCOP wala DGID ci wàllu impôt ak domaine waaye ci wàllu inspection du travail ak sécurité sociale ak IPRES ñi ci bëggoon ay kayit maanaam ay kayit yoo xam ne kayitu njublang la waa ji moo leen ko doon defalal waaye bi ñu jëlee téléphone am ci leen gis ni waa ji yemul rek ci moom dong document yooyu mu doon defar daan na ko jaay ci 70 000 francs ba ci 300 000 francs ci ay koppar loolu nag tax na ñii di waa trésor public di fa ñuy denc alal réew mi ñàkk ci ay milliards yi takku maanaam alal ji waroon a dugg ca trésor ci jibaay réew mi moom Yoro Diouf ak i gaayam dañ ko daan damm di def seen poste chef centre service fiscaux bu Guédiawaye ak centre service fiscaux bu Parcelles Assainies Ngor Almadi ak inspection régionale du travail et de sécurité sociale ñoom ginnaaw ay plainte di kalaame yi dal seen kaw ñoom porté nañu plainte yooyu ñu dugal nag di ay kalaame moo tax yéeni kaay bi di Libération ne labe ji kayit yooyu le ak njublang yooyu le ginnaaw Yoro Diouf mi ñu ci jàpp mën nañ cee teg loxo ñeneen ñu des ba léegi ci ñuy liibal ay kayit rawatina kayitu juddu jàmbur yi ñuy jaay yéeni kaay bi di L'Observateur ne coow lu rëy moo ci am ca diwaanu ka Casamance ca Kawur Ñagis Ziguinchor Enampor ak Jululu ab réseau gi doon defar ay carte d'identité yu baaxul di ko jaayaat lan fa daaneel réseau boobu la nag lan daan fayeku toll na ci 600 000 ba ci 250 000 francs ci ay kayitu jàmbur ñoo leen doon jaay yéeni kaay bi di Libération ne réseau boobu la ña ca nekkoon jàpp nañ leen ba jébbal leen procureur mu ngi leen di toppee daje di def ay mbóosóor waaye tan di labe ji ay kayit maanaam faux et usage de faux ci wàllu tàggat yaram Nicolas Jackson ginnaaw at ma mu def ca Bayern Munich mun naa delluwaat ca Chelsea yéeni kaay bi di Rewmi Sport Plus ne bu fa delloo nag mun na faa bañ a yàgg moom Nicolas Jackson ndaxte bu deful nank dina dem ci Arabie Saoudite may laaj lan la fay uti moom Jackson mbokk yi la waykat